kii mu ne bu ko góoram tiyee ba juutal ko taatam bi def dee doxat te moom daf dee ruus loolu jànga bul ruus de gis nga góor bu la tiyee ba raay la ba foon la ba sa bajo bi tooy neex ratax moo dee waral nag sa góor bu la tiyee bi juutal la nga dégg taat bi naan ok soo doxat boobu doxati ngelaw la waaye góor ñu bari xamuñ ko te doxat bi nag dafa am góor ñoo xam ne buñ lay katt bañ dégg doxat boobu loolu def leen dee jox feeling ok ndax doxat bi waruloo koo ruus laalante la na nee soo yow suñ la juutalee sa taat bi naan loolu warulaa ruus ok yow juutul rek waaw loo gën a mun a doxat nag doxatal aayul de waaw doxat moom kii mu ne jëkkëram day teel a daanu ndaxte xamul ndax bajo baa saf ba uppa moo tax muy teel a daanu wala bajo bi moom moo naxari moo tax muy teel a daanu waaye bu dee bajo bu neex la ak bajo bu saf yow ku jigéen ki li ma laa advice mooy nga wàññi ndaxte bajo su neexee sa góor day teel a daanu waaw te teel a daanu nag arrangé wut benn jigéen waaw kon nag affaire gi nañ ko def ndànka-ndànka tempo waaw su boobaa sa jëkkër dina la laal yu neex mocca la baaraam la raay la nampa sa weeni waaw su boobaa nag doo ñëwati si ami seen naan ma ne waaw ami seen kii de su ma ko laalee daf di teel a daanu di su ma ko defee nii mu teel a daanu hey wàññil doos bi bajo bu neex bu uppa am na góor ñoo xam ne anta nuñ ko de dañ dee teel a daanu de waaw ndaxte bajo ak neexaayam rek ba ngay nampa copparati bi noonu ñu bari ñu ngee wax ne mbugeel amut miinante moom moo am waaye man seen caali gom naa ne mbugeel am na ndaxte jigéen mun naa gis góor mu buggal ko boppam mu jaral ko nag lu ne yàlla def nag ngeen am contact yéen a ngee waxtaan di communicate mbugeel baa ngee dugga ci biir xol bi ba di ko cukkuli waaw te ku jigéen ki soo sañoon sa góor day toog sa wet yéen a saa itam nga gis góor mu gis jigéen mu buggal ko boppam mu jaral ko nag lu ne ba gaa yi am contact ñu ngee communicate di waxtaan mbugeel baa ngee yëngal xol bi te ku góor kooku su sañoon jigéenam day toog ci wetam kon nag bàyyi leen di wax ne mbugeel amut miinante moom moo am hey mbugeel am na ndaxte am na ñoo xam ne buggante nañ te mënuñoo gisante am ñoo xam ne buggante nañ te ñu ngee gisante moo tax ma ne kenn ku ci nekk ak ki nga bugganteel bu dee mun nga koo gis demal nga dem gis ko bu dee mun naa ñëw mu gis la na ñëw mu gis la moo tax ma ne mbugeel am na te man nag maa ci xam dara mbugeel rek ay waaye ndaw sàmba ba nga jàkkaarloo ak ki nga bugga mu di la xool ci biir bët nga di ko xool ngeen di waxtaan yaram bi di daw hey asanwa mbugeel am na bu leen ñu rey balaa maa dee ñu naan waa mbugeel amut miinante moom moo am non jamono bii kañ hey mbugeel am na maa ci xam dara laaj leen ma am na jigéen yoo xam ne dañ dee bugga yëfi fóonante si gémmiñ am góor ñoo xam ne dañ dee bugga yëfi fóonante si gémmiñ ok waaye kenn ku ci nekk danga war a set ndax yow mënuloo am sa gémmiñ bu tilim sa làmmiñ bu tilim nga ne yaa ngi foon jigéen kooku soo ko foonee mun nga koo jox infection wala yow ak sa làmmiñ bu tilim ak sa gémmiñ bu tilim nga jàppa bajo jigéen nga di ko macc mun nga koo jox infection mun naa tax ba bajoom bi di xesen di def ay picca moo tax ma ne affaire gi kenn ku ci nekk ñun ñëpp a war a set laalante daal ak suma xam-xam bu gaata mbalaa nga koo def danga war a toppatoo sa boppa nga toppatoo sa yaram raxas fu nekk ndax affaire gi dafa laaj set te gémmiñ def dee xeeñ làmmiñ tam def dee xeeñ te ñu bari xamuñ ne làmmiñ dañ ko war a brosse di xaaxandeku ba ratax bi yëpp génna ok ndaxte laalante kenn ku ci nekk ñun ñëpp a war a set waaw waaye xam nga neexu tam ngay fóon góor gémmiñam bi di xeeñ wala ngay fóon jigéen gémmiñam bi di xeeñ soo affaire gi ñun ñaar yëpp a war a set kii mu ne bu ko góoram tiyee ba juutal ko taatam bi def dee doxat te moom daf dee ruus loolu jànga bul ruus de gis nga góor bu la tiyee ba raay la ba foon la ba sa bajo bi tooy neex ratax moo dee waral nag sa góor bu la tiyee bi juutal la nga dégg taat bi naan ok soo doxat boobu doxati ngelaw la waaye góor ñu bari xamuñ ko te doxat bi nag dafa am góor ñoo xam ne buñ lay katt bañ dégg doxat boobu loolu def leen dee jox feeling ok ndax doxat bi waruloo koo ruus laalante la na nee soo yow suñ la juutalee sa taat bi naan loolu warulaa ruus ok yow juutul rek waaw loo gën a mun a doxat nag doxatal aayul de waaw doxat moom kii mu ne jëkkëram day teel a daanu
ndaxte xamul ndax bajo baa saf ba uppa moo tax muy teel a daanu wala bajo bi moom moo naxari moo tax muy teel a daanu waaye bu dee bajo bu neex la ak bajo bu saf yow ku jigéen ki li ma laa advice mooy nga wàññi ndaxte bajo su neexee sa góor day teel a daanu waaw te teel a daanu nag arrangé wut benn jigéen waaw kon nag affaire gi nañ ko def ndànka tempo waaw su boobaa sa jëkkër dina la laal yu neex mocca la baaraam la raay la nampa sa weeni waaw su boobaa nag doo ñëwati si Ami Seen naan ma ne waaw Ami Seen kii de su ma ko laalee daf di teel a daanu di su ma ko defee nii mu teel a daanu hey wàññil doos bi bajo bu neex bu uppa am na góor ñoo xam ne anta nuñ ko de dañ dee teel a daanu de waaw ndaxte bajo ak neexaayam rek ba ngay nampa copparati bi noonu ñu bari ñu ngee wax ne mbugeel amut miinante moom moo am waaye man seen caali gom naa ne mbugeel am na ndaxte jigéen mun naa gis góor mu bugal ko boppam mu jaral ko nag lu ne yàlla def nag ngeen am contact yéen a ngee waxtaan di communicate mbugeel baa ngee dugga ci biir xol bi ba di ko cukkuli waaw te ku jigéen ki soo sañoon sa góor day toog sa wet yéen a saa itam nga gis góor mu gis jigéen mu bugal ko boppam mu jaral ko nag lu ne ba gaa yi am contact ñu ngee communicate di waxtaan mbugeel baa ngee yëngal xol bi te ku góor kooku su sañoon jigéenam day toog ci wetam kon nag bàyyi leen di wax ne mbugeel amut miinante moom moo am hey mbugeel am na ndaxte am na ñoo xam ne buggante nañ te mënuñoo gisante am ñoo xam ne buggante nañ te ñu ngee gisante moo tax ma ne kenn ku ci nekk ak ki nga bugganteel bu dee mun nga koo gis demal nga dem gis ko bu dee mun naa ñëw mu gis la na ñëw mu gis la moo tax ma ne mbugeel am na te man nag maa ci xam dara mbugeel rek ay waaye ndaw sàmba ba nga jàkkaarloo ak ki nga bugga mu di la xool ci biir bët nga di ko xool ngeen di waxtaan yaram bi di daw hey asanwa mbugeel am na bu lee ñu rey balaa maa dee ñu naan waa mbugeel amut miinante moom moo am non jamono bii kañ hey mbugeel am na maa ci xam dara laaj leen ma am na jigéen yoo xam ne dañ dee bugga yëfi fóonante si gémmiñ am góor ñoo xam ne dañ dee bugga yëfi fóonante si gémmiñ ok waaye kenn ku ci nekk danga war a set ndax yow mënuloo am sa gémmiñ bu tilim sa làmmiñ bu tilim nga ne yaa ngi fóon jigéen kooku soo ko fóonee mun nga koo jox infection wala yow ak sa làmmiñ bu tilim ak sa gémmiñ bu tilim nga jàppa bajo jigéen nga di ko macc mun nga koo jox infection mun naa tax ba bajoom bi di xesen di def ay picca moo tax ma ne affaire gi kenn ku ci nekk ñun ñëpp a war a set laalante daal ak suma xam-xam bu gaata mbalaa nga koo def danga war a toppatoo sa boppa nga toppatoo sa yaram raxas fu nekk ndax affaire gi dafa laaj set te gémmiñ def dee xeeñ làmmiñ tam def dee xeeñ te ñu bari xamuñ ne làmmiñ dañ ko war a brosse di xaaxandeku ba ratax bi yëpp génna ok ndaxte laalante kenn ku ci nekk ñun ñëpp a war a set waaw waaye xam nga neexu tam ngay fóon góor gémmiñam bi di xeeñ wala ngay fóon jigéen gémmiñam bi di xeeñ soo affaire gi ñun ñaar yëpp a war a set